dal leen ak jàmm mbokk yi nga xam ne yéenay baaxoo di seetaan Alnaba TV si seeni cours yi nga xam ne moom lañ jagleel HTML ñu ngi si cours 10 incha allah fas yéene si xam leen teg lan mooy élément yi nga xam ne moom mooy jariñ pour ñu def paragraphe ak ñu def titre. Balaa loolu mbokk yi dañuy njëkk a def moom mooy tijji li nga xam ne moom mooy Sublime Text. Donc suñ tijjee Sublime Text ñu créer new file comme niñ ko jàngee woon buñ créer new file def save as. Donc suñ defee save as ñu tuddee suñu file bi par exemple tour bi nga xam ne moom lañ ko soxla loolu yëpp jàngalante woon na ko si yeneen cours yi. Donc titre par exemple titre ñu def ko titre ñu tuddee page bi titre la tudd. ñu bañ a fàtte li nga xam ne moo ci ëpp solo moom mooy point html. Donc comme ni ngeen ko gisee boo ko deful page bi du nekk page bu baax wala page du nekk page HTML. Donc am nañ léegi seen page HTML boo xam ne moo tudd titre point html. Donc titre point html ñu gaawantu rek ci vidéo pour ñu bañ a guddal Sublime Text ñu bàyyi ko mu corriger ñu def seen titre page title page bi xam nañ moom lu muy jariñ ñu def title page par exemple ñu def titre. Donc title page bi mooy titre suñu xoolee HTML jàngalante woon ne lii yëpp lan lay jariñ moom mooy doctype HTML head yooyu yëpp jàngalante woon nen lan lay jariñ. Donc si vidéo yi nii si vidéo yi nga xam ne moom moo weesu. Donc doctype waxoon nen moom mooy lan, HTML waxoon nen mooy lan, head waxoon nen mooy lan, title waxoon nen mooy lan, body waxoon nen mooy lan. Kon body dañoo waxoon ci suñu leçon yi nga xam ne moo weesu moom mooy li nga xam ne mooy affiché yi nga xam ne moom mooy feeñ ci suñu page web. Donc par exemple suñu page web nii page bu vierge body moom mooy li nga xam ne moom moo fay feeñ. ñu jéem a taal suñu page bi par exemple titre. Donc titre moom mooy suñu page bi mooy page bi. Donc page bi amul dara instant bu ñu seetloo body moom mooy li nga xam ne moom mooy feeñ fii nii jamono ji fii nii yëpp moom moo fi feeñ. Donc head lépp loo head moom du feeñ ci page bi waaye bu fekkee titre bi donc comme ni ngeen ko gisee nii instant yi defaguma titre par enregistré guma titre. Donc comme ni ngeen ko gisee titre point html la jël comme titre par défaut. Donc su ma enregistré donc titre bàyyi nii sélectionné su ma enregistré CTRL S wala ma ñëw fii save CTRL S encore. Donc da ngay gis suma actualisé titre bi day changé donc titre la tudd. Donc n'importe quel titre bu ma def fii moom mooy li nga xam ne moom mooy feeñ fii loolu jàngalante woon na. Donc tey li nga xam ne moom moo ñuy indi suñu tutoriel bi tey moom mooy élément titre ak élément paragraphe. Donc élément titre suñ ko waxee moom mooy balise ay balise la comme niñ ko waxee HTML ay balise la da ngay tijji di tëj. Donc da ngay élément titre ni ngay def moom mooy da ngay tijji benn balise bi def H. Donc H yi am neen H1 2 3 4 5 6. Donc H1 2 3 4 5 6 lañ am neen 6 éléments titre. Donc éléments yooyu noonu lan lay jariñ lan moo tax ñu ne 1 ak 2 ak 3 ak 4 ak 5. Donc élément H1 moom mooy élément bi nga xam ne moom moo gën a ngand moom mooy sa grand titre. Élément 2 moom mooy stop, élément 3 moom mooy 4 5 yooyu noonu moom noonu la toppalante ba 6. Donc dañ koy def direct ñu gis. Donc H1 am nañ H1 par exemple ma bind un titre de par exemple ma bind un titre de niveau de niveau 1 par exemple. Donc am nañ élément H1. Donc H1 suñu enregistré page bi dañuy gis ne titre bi da nekk na li nga xam ne donc xaar ma enregistré page save as save. Donc su ma actualisé da ngay gis voilà. Donc suñu titre bi mu ngi nii titre bi nga xam ne moom lañ teg moom lañ bind moom mooy nekk nii. Bu ñu seetloo éléments yi feeñuñ mooy H1 ak H1 bi feeñuñ waaye titre bi feeñ na. Bu ñu seetloo tamit titre bi nekk na loo xamante ne dafa xaw a rëy. Donc pour ñu comprendre loolu moom dañuy def beneen titre par exemple H2 par exemple ñu créer H2 par exemple H2 dinañ comprendre lan mooy titre yi wala lan lay jariñ. Donc H2 par exemple un titre de niveau 2 par exemple. Donc de niveau 2 voilà. Donc dama copier waale woon lii bi bokk ci H1 bi bokk ci. Donc toujours enregistrer file save.
donc ma actualiser bu ñu wax actualiser xool leen titre niveau 1 bi donc xool leen titre niveau 2 bi tamit donc titre yi tolloowul loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy titre moom mooy H1 H2 loolu mooy seen différence donc boo defoon H3 tamit day am différence ak H2 donc ñu def H3 directement parce que instant li ñu def nii dañuy copier coller H3 ñu def H3 par exemple def tamit H4 copier coller H4 ñu changer kii bi H4 donc H4 H5 waxoon nañ ne am nañ ba H6 waxoon nañ ne am nañ ba H6 par exemple donc ñu tijjiwaat beneen defaat H5 H5 lañ jëm donc ñu def H5 demaat seet H6 encore H6 H6 donc ñu defaat H6 aussi donc ñu changer fii pour ngeen gën a comprendre H3 H4 H5 H6 donc ñu enregistré ñu xool kon instant bi li ñu jàng fii moom mooy titre yi moom mooy li nga xam ne ni ñu koy tegee moom mooy ay H ngay kii donc titre bi nga xam ne moo gën a rëy mooy H1 H2 H3 H4 noonu la toflante donc enregistré neen ñu actualiser donc comme ni ñu ko gisee nii titre yaa ngi nii affaire yi tolloowul donc un titre de niveau 1 un titre de niveau 2 un titre de niveau 3 un titre de niveau 4 un titre de niveau 5 6 donc comme ni ñu ko gisee nii titre yaa ngi nii tolloowul boo bëggoon bind benn projet benn CV wala par exemple di nga soxla CV bi par exemple CV bi nu mu tudd après nga ñëw titre nga créer sa texte beneen projet loolu yëpp dina gën a leer suñu demee bay def yenn exercice yu ndaw yi pour l'instant jàppal ne titre moom boo ko bëggee teg li ngay utiliser moom mooy H1 H2 H3 ba H4 ba H5 ba H6 d'une manière donc titre élément titre yaa ngi noonu élément yi nga xam ne dañ koy utiliser lu bari ci biir HTML donc beneen élément boo xamante tamit dañ koy utiliser te ñu jagleel ko tamit seen vidéo yi moom mooy paragraphe donc paragraphe élément la boo xamante ne donc dañ koy soxla pour teg benn texte ci seen site web li ñu ko xamee HTML ay élément la yor loo xamante ne pour teg kese la donc élément yoo xam day teg image élément yoo xam day teg vidéo élément yoo xam day teg texte donc boo bëggoon teg texte benn texte ci sa site web par exemple élément bi ngay soxla moom mooy boo ubbee balise bi ba pare seetlu neen si ni wax yëpp dañuy ubbi balise bi ba pare boo ubbee balise bi ba pare da ngay teg li nga xam ne mooy P donc P bi mooy paragraphe donc boo ko tijjee ba pare donc da nga koy tëjaat sa fàtt naa leen wax comme ni nga koy wax H1 bi boo seetloo daf ko tijji H1 tëj ko H1 encore donc ñu xool ko fii nii H1 boo leen xoolee H1 tijji na ko tëj na ko nii donc fii nii si fin bi tamit mu tijjiwaat ko tëj ko li ñu wute moom mooy anti slash bi wala slash bi donc P bi tamit naka noonu boo ko tijjee nii par exemple da nga koy tëjaat ak li nga xam ne moom mooy slash par exemple boo ko tijjee nii donc comme ni nga ko gisee tijji na P bi li seen diggante li ciy nekk moom mooy li nga xam ne moom mooy feeñ ci page web bi donc liy nekk ci diggante ñaari P yi moom mooy li nga xam ne mooy feeñ ci page web bi donc par exemple ñu créer par exemple ñu wax un premier par exemple lu may bind sax de toute façon exemple la rek exemple la jarnu dara bon un premier paragraphe par exemple paragraphe donc ñu gaawantu rek donc ñu enregistrer save donc lii nii ñaari élément P yi du feeñ ci li nga xam ne moom mooy site web bi waaye paragraphe bi moom mooy li nga xam ne mooy feeñ ci site web donc suñu actualiser donc comme ni ngeen ko gisee paragraphe bu fekkonte ne da nga bëgg a bind texte bu gudd wala benn texte ci biir sa site web donc da ngay utiliser li nga xam ne mooy élément paragraphe donc mën nga ci utiliser yu bëri éléments yu bëri donc fi mu ne nii bu ma bëggoon teg par exemple teg mën bind texte bu bëri donc paragraphe bi da koy supporter moom mooy li nga xam ne moom mooy teg texte ci sa site web
donc lépp loo xamante ne moom nga bind fii si code rek moom mooy li nga xam ne moom mooy feeñ fii après si élément bi. Donc ginnaaw bi ñu xamee li nga xam ne moom mooy élément paragraphe ak élément H1 dinañ def benn exercice bu ndaw si leçon bii di ñëw balaa ñëw dugg si bi li nga xam ne moom mooy leçon yi. mbokk yi bu fekkee jëriñ nga si vidéo bi partager vidéo abonné chaîne bi yomb na lool. li ngay def rek moom mooy bind Alnaba TV. Donc boo bindee Alnaba TV fekk sa compte Google muy connecté bouton s'abonner bi moom boo ko bësee rek bësaale bouton clic cloche bi nii incha allah bépp vidéo boo xamante ne dañ ko dugal si biir chaîne bi di nga ci jot bu soobee yàlla. mbokk yi lii lañ leen indi woon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.